Hey. Bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum moɗon. Ko ardi fof mi sammini on goto fof indi muɗum e yettode muɗum. Eyyi, ko wiide bandiraaɓe ɓe, gonga en mbayrino wadde live Facebook ko faade banggue politique. En jetti Allah, en mani rasulu sallallahu alayhi wa sallam, en jetti seremɓe meɗen, en jetti jinnaɓe meɗen. Ko ardi fof hande eɗen jogui ko poɗɗe wawde yewtude no fewi. Yimɓeɓe noon kadi jaago, mboɗo ñaago yimɓeɓe yaafuya yaama e nder haalɗuji. So wonki wiñi ko yalti hen, walla so dande ummima fof oɗo ñaga hen yaafuya. Mbokki, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma ngi len di nuyu ku nekk turam ak santam. C'est vrai geñ nañ def live Facebook ci walu politique surtout. Waaye ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci rasulu sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur. Tey nag dinañu waxtaan ci li nga xam ne président Macky Sall lu mu def ci biir Sénégal. Daawoon naa wax ne képp ki nga xam ne boo ne da ngay def live Facebook mbaa da ngay def dans les télévisions di wax li nga xam ne le président Macky Sall liggéey ci biir Sénégal, ne woon naa leen loolu du yomb. Ndax président Macky Sall liggéey bi mu liggéey ci biir Sénégal loolu moom tabarakallah macha allah foog naa léegi ñëpp teg nañ seeni bët. Ndax bu njëkk bu ñu defoon poser premier pierre, opposition foofu lañ doon nekk di yuux gudd ak bëccëg. Ñu naan waaw lii du mën a dem fenn ndax président Macky Sall monsieur posé premier pierre la. Waaye nag yàlla def plus de 2 mois 3 mois président Macky Sall toogul guddi toogul bëccëg, mu ngi ay inauguré rek. Kon loolu dafay wane rek liggéey président Macky Sall lu mu def ci biir Sénégal lii rek dafay wane ne dafa am pas-pas ci Sénégal, mu ngi taxawal waa Sénégal. Opposition bi léegi amatuñu benn yaakaar parce que lu ñu foogoon ak lu ñu doon xalaat yàlla def président Macky Sall def leen a dépassé. Président Macky Sall dafa leen a dépassé. Léegi comme gis nañu li président Macky Sall liggéey ci biir Sénégal te ñu teg ci suñu bët. Daa woon naa wax ne même bu fekkee ne waa benn bokk yaakaar amuñu ñi xam ne ñuy mën a wax, waaye nag jëf bu ñu jëfee jëf rek ay bët duñ ko gisal seen bopp. Yàlla def tey jii inauguration yu mu def actuellement au niveau du Sénégal lii dafay wane ne rek président Macky Sall lu mu def ci biir Sénégal. Waa lu yàggul
lu yagul Ousmane Sonko ñewon na fi au niveau des États-Unis d'Amérique précisément à New York lélé nak gaay na nan waw gaay bu len tontu Ousmane Sonko ba bu len wax Ousmane Sonko sino da ngeen koy may buzz mané det ñi ci politique lañu nek bu fekke tane nit ki mu ngi wax té limuy wax du deug mais nit ñi warañu wax ci diw da fenn parce que xam nga lélé ndéssane Sénégal lélé nit ki amna ay way kat mba ñi xamné ñu ñëw ci jang mba waraté dañu ñëw physiquement mais seen xel du fa nek parce que buñu xolé livre bob solution bu mu ñëwé nén système bu fa nek la bëgg dindi système bi mune système bi lay xéxal waye gis nga doomu adama lepp li nga xamné luddul deug du dem fenn mais deug ngeen jour bobu lu mu wax mom dem na benen Karim Wade wonako mais bu mu gissé numéro Karim Wade def ko rejeter parce que mom ci système bi la bok moko waxal bopam di waxnako 1 damay bëgg nak sumay wax ak yeen ngeen degluma ak xel parce que li c'est très important ku bëgg jot rew nga ne da nga bëgg jitu rew toujours nit ki bu waxé da ngeen koy def ci sen xel pour euleuk néna depuis 2000 mune depuis 2000 ba légui système bu fi nek système bu bon la fona bu mu koy wax ñepp deug nako deug nañ ko way nak bu fekente ne mo togal encore ci conference call mo ne waxtan ak Abdoulaye Wade plus de 1 heure de temps mu ne dina joge fi dem Qatar di setti Abdoulaye Wade li da fay wone ne rek Sonko gëmul bopam gëmul dara bu fekente ne yow da ngay xex ak système te ngay système bobu baxul te kuko indi moy Abdoulaye Wade ngay système bobu ngay xex legui ya nga bëgg joko ak Abdoulaye Wade motaxit lélek ndessan sumu gissé ñu jox ñu nan Sonko daf may xawa jaaxal amna leneen li xamné dinañu ñëw bu soobé yalla ñu wax lañ ci lu bari fi déjà fogna bu fekente ne mo taxaw di xex système nga système bobu baxul nga bëgg encore joko ak ñi xamné fu indi bobu système ah kon day li xawna doy war li da fay wone ne rek Ousmane Sonko gumul ci lu muy wax ak ci jëf ju muy jëf mu ñew fi nak mu ne day dem Canada mu ñew ba aéroport neena mu fatte passeportam degul leen ma de mu ne da fatte passeportam mune legui nak mu dem ci ñett hôtel ñi xamné nekko na fa di laccé passeportam matax lélé nit buy wax toujours na ngeen ko dégglu té lumay wax ni moko wax dé moko ci wacc live Facebook ñepp dégglu ko nak da fa ne mu dem premier hôtel mu dem deuxième hôtel ba yalla def passeport bi feñ
xana kagn bu fekente ne yow dekkoo fi nga ñew boy jël hôtel sa passeport nga koy jëlé bi ngay dem premier hôtel deuxième hôtel nga wara dem rek troisième hôtel fi nga mujjé mu dello encore mu nan mu perte bobu bi mu jinde benen billet mu wara dem Canada mu ne bu mu ñëwé aéroport ñu ne ko amul place mu ne jinde na billet ba paré mu ñëw ñu ne ko amul place xana kay garage pompier xana fo bo jinde billet sax bu ñu la joxé billet xana kagn au moins da fekk nga am place waxuma nak avion mi nga xamné les sièges sont comptés amul surcharge li yépp da fay woné rek xalib bi lepp lu muy wax di matin au soir day fen rek di sauce et en plus lu gëna bon moy Ousmane Sonko ñew fi taxaw ci digg sénégalais yi mu né waw gis na ben xaritam ki xamné bu patriote sénégalais moy Ousmane Tunkara bu fekkenté né Ousmane Sonko moy taxaw publiquement la wax dé dinan Ousmane Tunkara c'est un patriote kon li danger dafa am Ousmane Tunkara nit ki nga xamné di matin au soir deful lu bax doxul ci lu bax koku bu fankenté né yow nga nan ñaari Ousmane ñi ngi fi ci salle bi ma Ousmane Sonko ak Ousmane Tunkara amna lo xamné vraiment duma ko bëgg wax ndaxte dafa am jabot Ousmane Tunkara dafa am jabot am ay dom am jabar way nak ku dugg ci Google nga def Ousmane Tunkara billahi boko seené rek da ngay daw ndax Ousmane Tunkara nek fi toujours dans les réseaux sociaux dans les radios di saga goud ak becc té luma gëna metti Ousmane Sonko taxaw di wax ki nga xamné moy imam Khadim Bousso imam kuñu respecté fi ci New York ku bari jam ku tay nga taxaw di saga Serigne Khadim Bousso té lepp li nga xamné Serigne Khadim Bousso numu la rawé Serigne Khadim Bousso numu la rawé ay juré ay wajuram no lañu rawé say wajur té ya ko gëna xam taxaw dans les réseaux sociaux di saga Imam Khadim Bousso ñepp ko respecté ñepp respecté Imam Khadim Bousso té yow mënon nek exemplaire Ousmane Tunkara mënon nek exemplaire néna gaay ku dikku ci Google mu tapé Ousmane Tunkara lu fay gis billahi kula sene day daw ndax ta ken bugul sol li nga xamné lu wéx nga seen do mo adam bu ñew yoré chin nga ne da nga jul ak mom jamais ndax day takal sa yéré kon yow mëno saga kenn mëno wax kenn lu bon parce que lepp li nga xamné lo wax ci nit rek mu ngi ci yow té ya ko gëna xam musna la deug ci radio amna ben xalé bu jigen mi nga xamné wax na lako sa jaar fi ci New York
li nga def fi ci New York waye tonte bi nga tonto bobu tonte bobu vraiment demul fenn nga nak wa police États-Unis ñola dañ la sik fi rewmi buñ la jappé waxuma la duñu joom de waye bala ñulay japp dañ la indil ay preuve yu leer nañ gaay top nañ la 20 mois presque 2 ans gaay dañ la top nañ la presque 2 ans moy ta ñom buñ la jappé rek ay preuve lañ lay indil dinañ indi fi ngay teud fi ngay liggéey fi ngay dugg lepp lañ lay gënël ñu la mo ngi ni indi la ay photo indi la ay vidéo kon yow Ousmane Tunkara mëno jamais yow yaq der nit mëno yaq der nit man bu fekente ne won da nga yëm ci walu politique parce que man yag na la deug yag na ngay sag fi goud ak becc mais musuma la tonto kérok buñu la invité ci DSS TV nga ne da nga bëgg man ak yow nga ne Aliou Ngaido invité na Aliou Ngaido ñu def confrontation yalla téré man Aliou Ngaido ma taxaw ma tok nga tok jakkala Ousmane Tunkara ñu def confrontation yalla téré xana dama dof lumuy saga fi nak ak lumuy xasté gouvernement bi yépp nak ak lumuy xass ñi xamné imam yi fi nak xamna luma bëgg billahi wallahi ta'ala man Aliou Ngaido xamna mom luma bëgg way li nga bëgg do ko jotté duñ la ko défal dé bu soobé yalla prochain dimanche dina len indil photo lu yagul kérok taw bëgg gis président Macky Sall lu muy saga fi yépp loolu la mais gaay buñ ko waxé Ousmane Tunkara président ne ko ñepp ko daw sax deug na dem na ba consulat fa nek fofu di xam nga lu muy def légui tayuko de parce que fu mu nek ni legui tout temps dafa bëgg def confrontation mba wax mu wax lu bon pour ñëpp ko Sénégal duñ lay bu fenn nak do dem fenn yow lula neex waxal mu ne dafa bëgg jël place Assane Diouf mais yow lula neex defal jox na la carte blanche lula neex defal ci walu politique mom ya pas problème waye nak Finger sage imam Khadim Boussou dafa nakari ñepp nak wa New York yépp nak la nakari wa États-Unis yépp parce que comme Serigne Khadim Boussou ak lu mu représenter fi au niveau des États-Unis d'Amérique lu mu représenter fi New York lu mu représenter keur Serigne Touba nek imam keur Serigne Touba nek un jeune dynamique travailleur diplôme bo la ci mon ko yoré yow ki xamné li nga rek dem sax xamoko taxaw fi dans les réseaux sociaux diko saga way nak li mom Ousmane Tunkara li avertissement la parce que boudé ñaaw lamine billahi wallahi ta'ala ginoñu mune law lamiñ munoña dor lolou mom doko xalat sax xalatoko waye nak li avertissement la amna lo xamne xamnañ ko bo moytu le dinañ ko sulli neena la nak da nga am ay dom am jabot am jabar waye bo moytu le li yep dañ koy tek fait ñu nek face à face nak
kon na mbokki xarit yi li rek la ñewon tay waxtaan ak yeen nana bandirabe musube te dubé misa minion golfu indi mudum yottodi mudum ay nde wonon en mbayri wad la Facebook faade banga politique en jetti Allah e mani rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti hono odo president Macky Sall président Macky Sall en fo indi golle de o golli e der leydi Senegal nde wonon bandirabe ko yodi ala e darnam ko yodi ala e darnam sibu président Macky Sall golle de golli de ko golle lerde dum wadi hande sen ngi opposition ko harano ko fof ndeysan de président Macky Sall fuddi golle ender leydi Senegal be ben nako yahara be ben nako wonata kon Allah wadi président Macky Sall golle de gollo de ko golle jodde kadi golle lerde ko golle jodde kadi golle lerde si bu sen jeewi on tuuma so hala matan hala pose premier pierre be mbien nako Macky Sall wonil do ran ko monsieur pose premier pierre Allah wadi mbi sikki hande ene sadi hande département wala région mo président Macky Sall narani wadi inaugurer wala wadi poser premier pierre ko dum do fof ene holliri golle président Macky Sall de Sénégal ko heddi non opposition hande espoir ma fo ko perdi ha labi e ko be cikkano fof der wayani non nde wonnon so opposant ari ala fo hande ko be wadde critiquer président Macky Sall ko faare bangé golle et ko teskirden a chaque fois so be kali tan be mer ko won ko nankou jele fi tan gasi wana de wonde Macky Sall ligahide ala be mbeta ko yoyitudo e ko heddi non ko mbiyabe bandirabe tan ko hunde de hankidi yewti e kadi wonbe do e der États-Unis d'Amérique be ganda carte de ngari nar consulat be puddima dum de tipegile hanki ene hawa mi non saji ndesan yimbe halo be halo Sonko parce que be mbiya so Sonko hali jarani jabade ni person jabi ndo ko dum ko buzz mbimala neddo so hali yo jabe nde won non ada hala taw ko kaadu da ki wana non sibu de Sonko wadi assemblée mudum général wadi invité les journalistes mbi sikke ne fonne ne ko haali nyen hen o won ko habari système gondo do e der leydi Sénégal o mo habo politiciens wonbe do jogibe o do système o wi gila 2012 système gondo do wana système mojende leydi Sénégal on rutti kadi wi de wonde halde président Abdoulaye Wad donc am gal makko on fokedon nani
o halde président Abdoulaye Wade o wi so Allah jabi kanko hore mak mo wiya o wad rande visite président Abdoulaye Wade an sa wi o do golle de golle de wona golle modje a wi bi yum noddima Karim Wade noddima ay numéro mudum biida jettara dum parce que on ko systeme jeya Jona opi Karim ada fa e bamu Karim dum en hollira tan kanko sonko ko hal ko fof ala fof ko bende makko ala fof ko bende makko si bu sene bendu no makko a wirado habo system biya Abdoulaye Wade ade system biya ka wada rande visite Abdoulaye Wade dum en holita neddo des fois neddo sa are modon en hala kettude dum ci bu jango jam mon nanto haludi goddi on nanni kado hala joni kadi o yiddirim hore makko o ari do nyenden harani wadi hare wadi hakunde yimbe sonko yimbe pds et yimbe ps manda ko ps de manda holdum valeur je sais même pas quoi ndew ari aywa on so goor nan do mbir sikki salay sa hawdo nanamo e dans les réseaux sociaux on wi Ousmane Tunkara Ousmane Tunkara non wonko mi jida wiide taw tawde mbibi taw wonko mi jida wiide mo taw de wonnon o mo jogi besngu kono non so renaki o hormay ko hore makko mamini gittu ngado horema gelle de kedde fof dum non de Ousmane Sonko ari do yeno e dañi ko be kaldi dañi ko be kaldi o darima publiquement o wi wande Ousmane Sonko ko patriote mbim so wonti ko Ousmane Sonko daro den hala hal Ousmane Tunkara en yimi ben gandi Ousmane Tunkara no wurti do en der New York mene kay mi gandi no wurti do yeno kal kanko o mandi no wurti do yeno o su debbo ko nana de makko do yeno o wi non wonde o mo wada justifier wonde ko ne wonde nangande e ko erreur bimi police amerique de wiira wata erreur de kono kono hada ma beddi erreur hewande hewan ko beddi erreur de hewan do wadi bi momi non ko yo rentu e mi jigi imam goto non do ko galle serigne touba en wi imam khadim busso ko neddo mo ganduda neddo teedo neddo mojjo neddo kel mo ganduda vraiment yimbe fo jigi mo respect nam dam ko faare bank Ousmane Tunkara haliko andiko Ousmane Sonko haliko andiko o darido ala fo ko wiano do imam min bimo non alerte dum do ko alerte Ousmane Sonko dum ko alerte ko alerte wondo pama non so rentaki minen mamin ngande mamin kala ko min ngande makko ko si bu do e amerique minen gondido minen gurdido e new york do nedde kala wayde mi ngandi dum non bandirabe mi saminion mi juure mon e odo nyaaga kadi yafuya so Allah jabi inshallah men ngartu kadi ko president Macky Sall golli ko e no yidi leydi ndi e nyaagaade bandirabe yo ndaro hankidini huunde de yonti a 3 mois hankidini ene fof ndaro den mbade reeli president Macky Sall au premier tour kon haza assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko monsieur de mon ali ngari depuis New York Brooklyn assalam.